أسير مع الأبرار حين أسير وسن لداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وسن لداني هناك أسير loolu lu sëriñ bi doon fàggul taalibe yi ba bis bu dikkee bis bii ñëpp yëg loolu ñëpp yëg loolu ci seen i jëmm ñëpp yëg loolu ci seen ragal yàlla te ku ne xam na ni ragal yàlla képp moo doon liggéey bi sëriñ bi doon liggéey di tàggat jaam yi ngir li yàlla digle ñu nekk ca li yàlla tere ñu bàyyi ko tey fàttaliku borom bi tabaraka wa taala di sant borom bi fu ñu toll Cheikh Saliou noonu nanu ashikrullahi tudd yàlla ak fàttaliku ko warugaru julit la te wallahi bu nit ñàkkee jom ba bañ koo fàttaliku moom yàlla nee na bis a ngi ñëw mu boole laag lu ndaw lu tuuti loo xam ne keroog di nga fàttaliku yàlla te dootoo ko fàtte yaakaar naa ni loolu bis bu ne ngeen jàkkaarloog moom ñaata yoon ngay dem hôpital ku ne nay dem hôpital di seeti nit ñi nanuy dem ci prison yi di seeti gaay yi foofu la nit di fàttalikoo yàlla da ngay gis waa ju bari jëfër-jëfër yi waa ju bari yëngutu waa ju mel ni day naaw ci jaww ji nga fekk ko ci lalu hôpital muy wonk sëñ bi na nga def mun yàlla rekk ci des allahu akbar wallahi yàlla mësu cee ñàkk a des da ngaa beewoon rek wér gi jàpp la da ngaa beewoon rek koom mi jàpp la da ngaa beewoon rek mbooloo mi jàpp la waaye tey nag nee nga yàllaa fi sës wax nga dëgg moo tax lee nga jóge fi bu ci yàlla sësee rek incha allahu taala lee nga bàyyi ko fi nitu yàlla ki nag jitaay boobu moom lay dund bi muy ànd ak wéram moom lay dund bi muy ànd ak koomam moom lay bind bi muy ànd ak mbooloo mi noonu lay mel jamono bu nekk day fàttaliku yàlla gi nga tukki bii nuy fàttaliku Cheikh Amadou Bamba daf cee nettali Sëriñ Basiiru lu yéeme sëñ Basiiru nee na sëñ Touba da leen di nettali julli ga mu julli woon ca jamono jooja nee na julli goo xam ne korite la ba mu jullee geesu na ndijooram ak càmmoñam bi mu sëlmalee amul ku ko naan rabbana wala kal hamdu muurum koor it yilifu ci lu mu mën a joxee muurum koor te xoola muurum koor ni mu ndawee nee na amul alal ju mu ko joxee waaye mu laaj boppam ni man bu ma ko amoon itam ku ma koy jox ndax julit lañ koy jox te julit amu fi sëñ Basiiru en tant que boroom xam-xam daf ko caa daal di borxal benn laaj ni ko naka laaj sa julli gi nga mujj na julli fii ci njaareem te mag ñiy reyante ci sa der bi kenn ku nekk bëgg a xus der bi kenn ku nekk bëgg a jël der bi nanga la googu julli mu ni ba bisu tey maa ngi xool yooyu julli gan moo ci gën a feeñ ci sama xol lu ko waral yàlla mu wéttaliku mi ak yàlla mu wéet mi ñoo yem ci Serigne Touba foofu la doon jëme mag ñi foofu la mag ñi nekkoon foofu lañu doon dund nga xam ne nii li koom mi doon bari bari li daraja ji doon bari bari kenn koo ci gis da ngay defe ni boo ko nee jógal demal ma ca tool yi mu jóg demal la ca ngir lan woyof gu ñu woyofoon ak yittewoo gu ñu yittewoo woon jaam yi kenn ku nekk xam nga Serigne Saliou Mbacké bu ma saa nekk ci biir këram jant dina so xele yi tëdd ci róom yi kenn ku ci nekk day yenu par benn di yóbbu fa ngay tëdd xoolal googu la woyof te kooku lañ ni moo jiite jamono kooku lañ ni moo yilifoon jamono àgg ci woyof gu toll nit xele bi da koy def ni ko yaayam di def di ko meeb di ko tëral fi barab wutal ko càngaay di ko sàng tey bañ dara laal ko xoolal jooju yërmande xoolal googu woyof xoolal googu dellu ci borom bi tabaraka wa taala moo ndax noo ngi jàng loolu ndax noo ngi jàng bind yooyu le ndax noo ngi jàng bind yooyu le te bind yooyu waruñu koy fàttee mag ñi bërki démboo njaay lañ fi nekkoon li ñu fi nekke woon ñëpp xamoon nañ ko war nañ koy fàttaliku bërki démb rek laa koy wax sama benn sëriñ boo xam ne nii xaw naa ko yem ndax danoo bokk daara nu julli ba àggal julli gi xaw ma ci benn baat bu mu jàng ma ne ko sëñ bi bul yalooti timis dañ koy biral te bërki démboo njaay gaa yu baax yi fi nekkoon Cheikh Saliou Mbacké ñaata yoon la ma jiite man Serigne Souhaïbou ñaata yoon la ma jiite Cheikh Abdoul Qadir ñaata yoon la ma jiite Cheikh Abdoul Ahad ñaata yoon la ma jiite ba ci Gaynde Fatma mi gën a néew ay kàddu jiite na ma ci biir këram kenn ku ci ne mën naa ni saar sàngam nga jàng ak taabam ko jàng ak lu ma sori danaa dégg la ngay wax waxuma laa nag sunu jëwriñ
sunu kilifa gi nga xam ne ni wax nañu ni bu masaa ni allahu akbar moom Mawlaana Cheikh Al Khadim dafay mel ni njaareem gépp a yëgutu lu nu jànge ci loolu ñooñ ñooy royuwaay bi koo roy kudul ñooñu royoo dara ndax nag ñooñooy borom yëf yi nag ñooy borom yëf yi Serigne Touba mooy borom yëf yi mooy royukaay bu mag bi moom la ñu war a roy leneen lu waay sos bàyyi ko moom te jàpp ci li Serigne bi sos yaakaar naa ne mbokkum Serigne bi woy na ko ci benn xasiida Serigne bàcci jiigal yal na yàlla wéeral yaramam mu ni lu waay sos ma bàyyi laa la nga sos te jàpp ci li si Ahmadou Bamba bàyyi moo yey nag ndax keroog bu ñuy fàttaliku guddi gii nu nekk noo ngi nii ñaari guddi yi Ndakaaru wala ñetti guddi yi Ndakaaru di moom ngeen doon fàttaliku démb wala barki démb turu Seex Bamba képp fa doon jib lu ko waral keroog moom képp moo duggoon ca bato ba moo ne war isa zakartu zalikal mabita isa sakartu la wax néewul isa sakarna bu nu fàttalikoo déedéet daf ni isa sakartu zalikal mabita man mii bu ma fàttalikoo ni ma fanaane woon ci Ndakaaru gii bu ma fàttalikoo mbugal nga nekkoon ci Ndakaaru gii ci guddi googee taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi sama bakkan damay bëgg a jóg fayu waaye xam naa ni rasulullaay mooy sama kilifa mooy sama royuwaay te moom day ba mu jekkoo ay noonam da leen a jéggal lu foofu la sama xel dellu moo tax ma ni yonentu tere na ma fayu keroog ba ñu koy sànni xeer ya ca Taayif lu yàlla wax yàlla yabar jib ni ko bu la neexee ñu dajale ñaari xeer yi àddina tukki fi par benn yoon mu ni ko allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuuna yàlla jéggalal gaa yi dañoo xamul rek loolu la Serigne Touba ni kon kat may itam du ma wax lu dul irham jami al wara yaa haadi rada jéggalal ñëpp abawtu anil aadaayi turran li waj iman nafa li xëyri sarmadan lastu adfa'u du ma défendre sama bopp du ma fayul sama bopp du ma def lenn lu ma waaye def rek jéggal naa ñëpp du ma tooñ naa la loolu la ñu war a jege ci Serigne Touba noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa kulla amin wa antum bi xeer noo ngi ne nag kilifa yi fi teew yëpp Serigne Maam Moor moom Cheikh Mouhamadul Fadil maanaam maa gën a dëgëru fit ci àddina ndax ñi teew fii ci ay boroomi xam-xam ku demee ni moom yi ku demee ni ki Cheikh Abou Kébé al oustaz ku demee ni ki Serigne Cheikhouna ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla lahum zaawun baid fi ilmi wa thaqafa nga nekk ci seen kanam di mbel rek te xamoo dara loolu daal wax dëgg yàlla aw fit wu rëy rek la waaye daañu nu jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana wa habibina Mustafa alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi نحيي هذا الجمع الكريم في هذا الشهر الكريم شهر السفر شهر الخيرات شهر النعم شهر مولانا ومرشدنا وقائدنا شيخ أحمد بن خادم الرسول نرحب بهذه الوفود الكريمة التي جاءت من مختلف الطرق الصوفية ومن الهيئات والجمعيات والمنظمات الإسلامية وبالأخص من السفراء الدول العربية والإسلامية نذكر منهم على سبيل المثال ممثل سفارة المملكة العربية السعودية وممثل سفارة جمهورية مصر العربية ومدير المركز الثقافي الإيراني بدكار وممثل سفارة الجمهورية الإسلامية الإيرانية نرحب بهم جميعا في هذا الحفل الكريم هذا الحفل الذي جاء بأمر وتوجيه من مولانا الشيخ سيدي المختار مكي الخليفة العام للطريقة المريدية وذلك في إطار الإعداد لتلك المناسبة العظيمة مناسبة 18 من شهر السفر شهر الخير وشهر البركة وشهر التوفيق وشهر النعم واستعدادا لهذه المناسبة التي سيوقع في مدينة طوبى إن شاء الله في الأيام الخالية القادمة نرحب بكم جميعا ونقول لكم أهلا وسهلا بكم kon mbokk yi ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat ñu ngi nuyoo di dalal suñu mbokk yi nga xam ni ñëw nañu wuyu si woote bu tedd bii ñu defe ko fii ci bërëb bu tedd bii di Masaalikul Jinaan muy tëj xew-xew boo xam ne ñu ngi ko doon def fii ci Ndakaaru fan yi weesu doon ko def ci ndigalu sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu jaare ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma ba mu tàbbi ci loxoy jëwriñ Ahmadul Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la sëñ bi jox baatam fii ci Ndakaaru
ay bis yi yëpp ñu nekkoon di def ay taxawaay fii ci Ndakaaru def ko ci Yëmbal def ko ci Parcelles def ko ci Port di ko tëjee fay tey fii ci Masaalikul Jinaan di ko lépp nag ñu koy def ci weer bi nga xam ni mooy weeru xéewal yi weeru barke bi weer bi nga xam ne moo waral lépp mu shahru safarul xayr di ko waajalee bis bu tedd bi nga xam ni moom la àdduna di waajal jëm ci dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy Madinatu Touba al Mahrousa ñu ngi dalal délégation bu tedd bi nga xam ñoo jógee ci ambassade bu Égypte ak délégation bi nga xam ñoo jógee ci ambassade bu Arabie Saoudite ak délégation bi jógee ci ambassade bu Iran ak directeur centre culturel bu Iran ñu ñëw fi fekk fii représentant kër diine yi représentant bu Jaamal mi ngi fi représentant bu Canaba mi ngi fi représentant bu Qadiriya ñi ngi fi waaye nag mu dalal leen délégation bu mag bi nga xam ni ñoo fi teewal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo joxe woon ndigal ci bis bii te suñu sëriñ sëñ Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil jiite ko ànd ak sëñ Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma bi nga xam ni moo jiite commission communication et culture ci Magal Touba ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacke Alaaji Baara bi nga xam ne moo jiite commission relation extérieure ci màggal gi ñu am gan yu tedd yu màgg du ñu mën a lim ñëpp waaye dañ ci tànn ñenn ñu jéggal ñu ndax liste bi dafa gudd waaye bu ñu tuddee jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba bi di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci àdduna taxawaayam ci biir réew mi taxawaayam ci tout tànk yi taxawaayam ci dëkk bu tedd ba barki démb suñu Cheikh Abdou Gaynde Fatma wax na ko ni yoon wi yoonu jëf la waaye du yoonu wax te moom mii day jëf te néew wax loolu jëf na ko ci doomi Serigne Touba yi jëf na ko ci ndongoy Serigne Touba yi mi ngi koy jëf ci tout tànk yi waaye jëf na ko ci dëkk bu tedd ba ay yoonu yoon kon nag ñu ngi koy dalal ci bërëb bu tedd bii gis ngeen ni mu teeroo tey ni njabootam bu tedd gi teeroo Ahmadul Mbacke yu ndax cër bu Serigne Touba jox ne da koy jox xam na ne baatu Serigne Touba la fi yor moo tax mu koy xool doxinu Serigne Touba boobu kon ñu ngi koy dalal si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di dalal Serigne Cheikh Aziz Mbacké moom it yëg ngeen ni luy xew fii ci Ndakaaru rek da nga ko ci séen mu teew fa teewee bu rafet ànd ak dal ànd ak modestie moom it di nit ku baax ku jàmbaare ñu ràññee ci sëñ maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba moom it di liggéey bu am solo ci lëkkale këri diine yi jiite jamiyatu xidma tasawuf muy kuréel boo xam ne dafa dajale këri diine yëpp ngir ñu gën a sàmm li ñu moom sàmm li ñu am sàmm li nga xam ni amuñu lu dul moom mooy suñu fii di suñu fële moom it ñëw na fi ànd ak délégation yoo xam ni waa kër Medina Baye ña nga ci biir waa Jaamal ña nga ci biir suñu mbokk surafaay ña nga ci biir sëñ Abo Kébé di sëtti sëñ Saliou waaye di jàmbaar ci Rawdu Rayaahiin waaye di bindkat bu mag ci yoonu murit moom it mi ngi ci jotaay bi sëñ Abo Bousso di kenn ci njabootu sëñ Mbacké Bousso waaye di jàmbaar lool ci wàllu jàngale alxuraan ak yar tuut tànk yi am daara di mag fële ci Parcelles Assainies moom it tàbbi na ci jotaay bi sëñ Mouhamed Fallou Sall sëñ Fallou Sall moom it teew na ci jotaay bi di suñu soppe di suñu xarit monsieur le ministre Madeleine Ba nekkoon fii secrétaire général bu OMVS jëlu ni ak diwaan bi di mbokku taalibe bi mu baax ku am yitte nga xam ne at mu jot délégation bi jóge fii ginnaaw gàmmu dem ca gànnaar moo ñuy dalal moo ñuy taxawu moo ñuy yombal suñu séjour foofu moom it ñëw na ci biir jotaay bi sëñ Mouhamadul Mokhtar Mbacké mu sëñ Mamor Massamba moom daanaka ci organisateur la bokk waaye mën nañ koo lim ndax kilifa la waaye bis yi ñu doon def ci Dakar yëpp moo ci ànd ak ñun léeg-léeg sax moo ñu fay jiitu teeruñu ndax xërëm ak bëgg Serigne Touba ak yëngatoom bi nga xam ne lépp da ko tàmbale ci sëñ bi yemale ko sëñ bi moom it ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax di dalal aussi monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf xam ngeen ne jotaay bi ren dañ ko yemale ndax nawet bi ñu doon bàyyi xel moo tax bëgguñu woon def jotaay bu yaatu si Ndakaaru moo tax gisu la ñu def carte def ñu lettre invitation waaye ñoom dañ ko yëg rek ñu mënuñoo yëg dara ci Masaalikul Jinaan te duñu yebal ku ñu fa teewal kon moom it ñu ngi koy nuyu di nuyu kilifa gi nga xam ne moo ko teewal fii di son excellence le président Macky Sall kon programme bi du yàgg daanaka juróom-benn orateur la suñu paree jox suñu sëriñ bi nga xam ne moom moo fi yor kàddu Cheikh Mouhamadul Bachir mu def ñaan
dañuy tàmbali kàddu yi su waxtu wi duggee ñu ànd ak dal julli suñu jullee kenn ku ne dellu toog fa nga toogoon ñu àggale kàddu yi tàmbale ko ci tawfiix jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu ngi ñaan mbokk taalibe yëpp ni ñu ko taxawoo nii tàmbale ko nii waaw sama sëriñ sama avocat ne sama fàtte mu gëraw maître Mbacke sëñ Modou Abdou Wadoud bi ma ko waxee sa dama ndax moom maître laa ko woowee ndax mooy sama avocat sëñ Modou Abdou Wadoud ngeen xam ni moo nekk ci commission communication màggal gi di jàmbaar lool di dalal mboole seen journalistes yi nga xam ne ñoo ñëw ci Touba léeg-léeg seen lim dem na ba weesu 700 journalistes waaye moom mii màggal gi daanaka du toog këram mi ngi jàppante ci maison de presse yi rek fi journalistes yi dal guddi ak bëccëg moom it bëgg dem rek bi ñu ma invité ci Lamp Fall maa ngi jël référence ci moom ci engagement bi nga xam ni am na ko ci commission d'organisation màggal Touba ñu ngi koy nuyu di ko dalal ak délégation bi mu àndal. kon dañuy jox kàddu gi Serigne Samba Diaw mu dalal këri Serigne Touba yi nga xam ñoo ne ci Ndakaaru te ñu demoon fa saafonte ak ñoom ak kër yi nga xam ñu ngi ci Dakar te demaguñ fa te ñu teew fi te ndigal li ñu am mooy at mu jot fu ñu demul woon rek ñu dem fa boole ceeg fi ñuy waaj a dem kon dañuy jox Serigne Samba mu dalal mu nuyu leen ci turu diwaan suñu paree àggale programme bi incha allah comme ni ma ko waxee woon rek programme bi du yàgg ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñu toog ànd ak dal bu julli jotee bërëb bi yaatu na mu ne sa fi julli gu dal suñu paree àggale jotaay bi ba sëñ Maam Mor ñaan incha allahu taala bismillah. di wax kàddu gi mënoon na bañ a am ndax sëñ Ahmed nuyu nga suñu gat yu tedd yi fi ne muy ambassadeurs yi muy ñi nga xam ni dañ fay ñëwal fi këru diine yi te lépp day daal di dugg ci nuyoo ak tatagal waaye dañoo bëgg kilifa yi nga xam ni ñoo ne fii nga xam ni muy commission bi waajal màggal gi commission culturelle bi te Cheikh Abdou ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké jiiti ko ñu bëgg bu ñëwee gërëm ñépp ci turu sëriñ bi sant leen ci liggéey bi nga xam ne bii wàcce woon na ko ci ñun ñu wàcce ko ci taalibe yi fii ci Ndakaaru ak li ko wër sëriñ bi dañu ni sëñ Samba Dia wax na ko léegi moom mi coordonnateur ci Ndakaaru gépp ci daayira fii nga xam ni mooy diwaanul Mouridiya ñañu demoon ñëpp di leen jottali baatu sëriñ bi yàkkamti nañ ko woon yàkkamti goo xam ni gii wax dëgg yàlla mel na ni ñoom ñoo wëlbatiku di ñu sant ñun ñuy sant sëriñ bi di leen xamal ni taalibe yi kat kenn rek la ñu bëgg kenn la ñuy wër muy sëriñ Touba wëruñu kenn mbooloo mi buñ la toppee sëriñ Touba la buñ la wóoloo sëriñ Touba la buñ la joxee seen bopp sëriñ Touba la ndax ñun dey amuñu wala defuñu lu toll ci ñu ñuy déggal wala ñu leen di woo di wuy si ndokk bi nga xamee ni buñ leen woowee rek dañ ni ñu woo leen buñ leen nee nañ dem dañ ne leen di wax ñëw leen ñu ànd dem ci sëriñ bi kon sëriñ bi ndigal li noonu la demee woon jëfe nañ ko ba tey jii ñu ni dañuy clôturer la nga xam ne moo doon caravane bi may ñaan bala ma ko fàtte bu déwénee ni ma ko sëñ Modou déye léegi te fekk ma waxtaan ci waxtaan wu yaatu ak sama xarit bii di Cheikh Ahmed Saloum Dieng moom it ma di ko gërëm au passage li nga ko dénkoon lépp matale na ko ñu tàmbalee premier safar ba 30 wala 29 safar ndaxte weer wi day weerub Serigne Touba ñëpp xam ni weeru Serigne Touba wi ñëw na buñ ko màggalee ba dem Touba bu ñu dellusee ñu raxas dañ koy séentu ngénte ko raxas ndax Serigne Touba jot nañu xam ko sëñ Modou dafa wax léegi bi muy wax ba tudd suñu doom baay bi Arona Coumba Ndoffène moom suma rakk la sama doomu baay ndax waajuram moo ma dugal ci
politique bi ma koy xam booba daanaka duggagul école kon xam naa ko bu baax da nga wax léegi ba tudd ko ba ni maamam moo garanti woon Serigne Touba xam naa lapsus la sax ndax Serigne Touba kenn du ko garanti Serigne Touba moo garanti ñëpp témoignage bu leen tàcc fii de dafa seede Serigne Touba seede gi mu seede Serigne Touba moo ko defari mbokkam moo tax toogaayu Arouna bu njëkk bii ak rôle yi muy joué ci réew mi yu ñu xam ak yu ñu xamul mu di ko joué Serigne Touba moo garanti àddina bi yëpp Serigne Touba dimbali ñëpp koo gis am lu ko taq ci luy nuru barke koo gis am lu ko taq ci luy nuru baatin koo gis ñu koy xemmeem daa mas a jóg dem ci Serigne Touba ak yéene ju rafet dëgg la waaye Serigne bi ki garanti ruu yi moom rek a mën a garanti te Serigne Touba yàlla rek a koy garantir moo ni ruu yi yàlla bind yépp nga ci sama loxo kon kooku nañ ko kennal nañ ko wéetal nañ xam ni moom rek la bu ñu am benn complexe wala ñuy am gennuk xamadi mooy ku xamul waaye waxuma ci jëbane réewande xamadi mooy ku xamut te ku xamut dafa bari Serigne Touba loo ko waxal na boppam lu ko ëpp te la mu waxal boppam du dara lu ko yàlla ni wax ko maa la ko may kon kooku bu ñu yàlla defee muy suñu cër nañ ci ngoy ni ci katiiw bañ koo bokkaleeg dara ndax bokkul ak dara bañ koo jënde kenn ndax kenn wecci wu ko kenn la woon yàlla ñu ko wërsëgali muy suñu wërsëg di suñu muur nit nag bu amee lu kenn amul day yëkkati loxoom ba ñépp xam ne am na lu kenn amul te mooy Serigne Touba. télévision yi nga toog télévision yi nga toog télévision yi nga toog micro télévision yi nga toog. Serigne Touba amul penku amul sawu mag mu baax secret bi yàlla de ki ko yàlla def ci moom rek a ko xam ak yàlla mi ko ci def waaye ku baax nee na ma te kat mën nañu jàpp ni la ñuy wax bokkul ci yoon wi waaye taalibe Serigne Touba la Serigne Saliou ma yebal ak moom ni ko na dem siyaare ji ma ànd ak moom ñëw mu taxaw ca xabru ba ni ma mbakki yu ma ne waaw mu ni ma sët dëkkul ci réew mi Serigne Touba amul ci ñu jëkk ñi amul ci ñu mujj ñi wax ko nag du tee man ma am cër waaye maa ngi leen di xamal ni sëriñ bi kenn la nañ ko kennal ndaxte sëriñ bi kat yàlla wutalu ko nawle moo ko wax kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax bësam bii buñ ko jëndee dara yemul ak dara ñun ñëpp taxawal bala nga nodd man li may wax julli la ndax sëriñ Touba barke sëriñ Bamba Mbacke bu bës bi amul woon kenn julli barke sëriñ Touba Mbacke may leen ma rek ma daaneel bu bësam bi amul woon kenn du julli barke sëriñ Touba Mbacke kon sëriñ Touba nañ ko kennal teg ko fi ko yàlla teg bu ko defee ñun ñëpp ñu jariñu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi ziar képp koo xam ne taalibe nga te nga nekk ci weeru safar balaa maa ñëw ci yóbbante bi nga xam ne chef de l'État moo ma ko jox moo war a wax ci turam dama fi fekk ay jàmbaaru islam yoo xam ne Serigne Touba moo ko njëkk a waxal boppam Serigne Touba dafa ne waj'alna huna wa ala haza za hittatin tafadulan fa nuxsa yàlla defal ma
fii ñu ne ak fa ñu jëm dafa dulan su may nit ñu am ab cër joo xam ne fa nuxsaar cër boo xam ne képp koo xam ne gis na cër boobu muy xemmeem ci ñoom maanaam defal ma ay góoru yàlla defal ma sumay taalibe nekk ñoo xam ne dañu am cër ba keneen ku gis cër boobu day xemmeem pour am cër boobu borom cër yooyu nag laa fi fekk tey je veux nommer le général de Cheikh Ahmad Bamba. lu tax ma njëkkee ci moom c'est très simple xam nga gëm Serigne Touba c'est une responsabilité la gëm Serigne Touba waxuma gëmantu Serigne Touba mais gëm Serigne Touba responsabilité xam ngeen lu tax ndax Serigne Touba li mu bind ak li mu def moo rëy ba di ko nettali soo amul fit doo ko mun a nettali xam nga ilaa yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ku amul fit du taxaw ne suma sëriñ moo ko wax bon responsabilité la gëm Serigne Touba fit la tamit gëm Serigne Touba ndax islam sax fit moo ko taxawal ak dëgg bon ñun taalibe yi am na foo xam ne su Serigne Touba jëlee ay responsabilité bind ne moo mun ci góor yàlla yépp gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na moo fi mun dañu war a am fitu wax ko ñun tamit baaxa bi allahu alkiram alxura wa bi baqaahi nabiya sara donc c'est une grande responsabilité nekk mburit waaye fit la tamit fit lay àndal maa ngi nuyu suma mag bi nga xam ne ñun ñoo bokk ki ñi yar muy jëwriñu diwaan wii ñu nekk Cheikh Mbacke yu Faye moom su ma doon wax ci ay qualité sëñ Mbacke yu suy wax damay gis suma baay ci moom ndax suma baay moo ko yar jikkoom fitam dëggoom ak ñeme liggéeyam loolu yëpp daf may fàttali suma baay bi ñu yar ci moom nañ ko ñaanal mu eggali ay mission te yaakaar naa ne jumaa ji nekk suñu ginnaaw bés bu eggee dinañ xam ne tafaloon fa nuxsa boobu may wax yàlla jox na ko cër boo xam ne ku ko gis xam ne góoru yàlla la maa ngi nuyu sëñ Sam Mbacke sëñ Sam dañoo daje États-Unis mu fay def mission bu rëy li ciy firnde mooy man suma doom moom moo ko ngénte ndekete boobu mu ngi may wax ne su fa jógee doomam man tamit maa koy ngénte te ku ci nekk suñu ñaari doom yi sëñ Fallou Mbacke lañ la tuddee loolu vision la maa ngi nuyu sëñ Aziz di nuyu sëñ Saliou Fall di yeesal suñu jébbalu ci yéen sëñ Cheikh Abdou moom laa bëgg a mujjee man yàgg naa ko wax ne borom vision la xam nga ñun murid amul dara lu ñuy soxla ci état amul dara lu ñuy soxla ci keneen ku dul Serigne Touba li koy firnde mooy lan soo leen gisee màggal gi plus de 1000 milliards màggal gi dina ko drainer ci naka xool leen tailleur bi ñëw pièces yi muy ñëw ngeen xool courant bi ñuy consommer taxi yi fan la jëm jaaykatu nag yi jaaykatu xar yi boisson yi loolu yëpp état da ciy am ay milliards ñaata la ci Touba di am
ñaata la ci Touba di am ci taxe yooyu su état dajale woon taxe yooyu jël 10% jox ko Touba dootul dem fenn te loolu yëpp Serigne Touba moo ko waral loolu yëpp Serigne Touba moo ko waral économie li ci Serigne Touba ak taalibeem yi di liggéey suñ ko génne woon Sénégal waxuma pays sous-développé waaye pays émergent lay doon maanaam day gën a suuxaat nekk ci biir bon jërëjëf Serigne Touba. 400 milliards. li nga xam ne nag moo ma fi indi mooy ñun ñii nga xam ne ay taalibe lañu te ñëpp a xam ne ay taalibe lañu ne gëmuñu ku dul Serigne Touba yaakaaruñu tamit ku dul Serigne Touba bon suñu nekkee ba léegi di ànd ak le président Macky Sall yaakaar nañ ne mi ngi def li nga xam ne loolu la Serigne Touba bëgg ndax loolu rek moo ñu bàyyi ci moom bon nañ ko jàppale xam ne mi ngi teg réew mi ci ni nga xam ne yaakaar nañ ne ku ko jàppale réew mi dina jëm kanam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. waaw wax nañu dëgg bu leen dox diggante seen diggante kilifa yi wax nañu dëgg waaye dañoo bokk lu nu fi indi muy ñun Adama ak yéen Hawa dafa bokk lu nu fi indi te lu ci nekk ak na nga koy taatane ak la nga cay jot la nga cay amee te ñun ñëpp bëgg lu ñuy jóg lu ñuy jóg mooy ñun ñëpp bëgg lu ñuy wax kabiran pluriellement bu fekkee ay yiw la benn yiw baax na ñaar baax na ñett baax na nabi am nabi kenn du ko ne eggal suuf waaye yow eggal suuf li ñuy njëkk a def di tuuba ka jéggulu melokaan wi col gi mel ni dunu waa fii te fekk waa fii lanu waaye ku tedd ki moo am ku ne sëñ bi ndeen ziar bi ceew la war a jaar dem ca kilifa ga ca penn ceew la koy jaar yaa ko fi teewal fi Serigne Mountakha teewal fi Cheikh Mouhamadul Bachir teewal fi Serigne Sidi yaa fi teewal ñëpp waaye col gi ak waxin weeg lu nekk yeeg façon beeg yëpp noonu koy tuub di ko jël jamono ko laaj rek Cheikh Abdou moo ma poobar déedéet ci Haroun la jëkke alwazir Haroun moo wax loo xam ne damay dégager li newoon ci man tey moom ndax itam nag lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole dëgg la déglu naa Serigne Cheikh gi waaye xam nga dafa am zahir am baatin am yoo xam ni ci biir nga ko naan nacc téye ko day am waaye am na yoo xam ne da nga koy génne ci biti mu tasaaroo loolu mu ne barakatul maahi halayan tasharrat ci safar la ko wax barkeb yonent bi dafa tasaaroo ci moom rafahani iqdaamu xayri rusuli rafahan bihi wa faxtu kulla mursal ma nga ca kaw li kaw moo tax bu Cheikh Abdou waxee wàllu développement te ma jàng barakat yi ilal jinaani tan mu wa kullu maali madda rabbi xun jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul raditu anhu wa huwa anni raad mbir yi santante la daf ko sant mu sant ko mu gërëm ko mu gërëm sëñ bi nga baal ma man dama ne woon damay indaale xasida shukr wax ci tuuti ndax ñi koy jàng dëdul bari li ma koy dégg ci jàngkat yi du bari sëñ bi baal ma wax ci tuuti ndax ni ko ku tedd ki rabbe ashinu mo jamatan
wal kaafu war raahu loolu mooy Achirou moom jamatan wal kaafu war raahu ndem wax naa tàmbali bi sax mën naa fee yam li tax maa ko xam waxi ku tedd ki la ci sukk waaye ñaare man dafay am fu may dugal ak a génne ndax sànq ci bëccëg laa ko wax ne ko suukar saf na lu neex ba mel ni mbokkam lem waaye li ngay def ci suñu xol ñun moo nu dàqal leen ba ma gisee mu ne wal tajzi anil anbiya wa rusula xayran yudiimu sukaran wa asala sa yonent yi ko ci bëgg a récompenser ñëwal ci man jël ci bien boo xamante ni bi day sucré te day meele dama yaakaar ne déggu leen li mu wax dane ko sa yonent yii ak ñi nga yónni ak ñi nga yónniwul al anbiya mooy yonent yi wala rusula mooy ñi mu yónni wal tajzi anni à travers ma personne bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mboolem mbokki taalibe yi fi teew ak mbokki jullit yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di jiital ci nuyoo bi suñu wajur yi toog mu di sëriñ Mamor mi nga xam ne moom lañ ñu booleel tey ñu ngi si jotaay bi ak suñu wajur bi ci topp itam di Cheikh Amadou Kara Mbacké te nuyoo boobu mbooleem dem suñu tubaab képp dugg ci biir ci la ñu wax rek sëriñ Cheikh Aziz moom itam ak mbooleem dem suñu biir itam yëpp lim nañ ñu gën a ci dellu si waat di nuyu itam ci geneen fànn gi ki nga xam ne moo di monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf teew moom itam teewal fii monsieur le président de la république di rafetlu taxawaayam di ko sant di ko gërëm di nuyu ambassadeur yi fi nekk seen représentant di nuyu mbooleem taalibe bi yëpp di am mbégte ci teewaat bi fii ci Masalik ngir rek di ñëw di sant si cant boo xam ne dafa am ndigal loo xam ne Cheikh Sidi Makhtar moo ko joxe woon mu jaar ci Serigne Bassirou di président comité d'organisation bi di porte-parole am wàcc ci Alaaji Bakki ñu boole woon ko ak ñoom suñu Ahmed Saloum bi ak yeneen mbokk taalibe bi ndigal loolu la sëriñ bi joxoon moo di nekk fii ci biir Ndakaaru nañ ko amal ay bis yi safar bu ñu nappee dina ñëwaat fii ci Masalik tëjee ko fii santante gërëmante waajal dem màggal loolu moo tax man ak sëñ Cheikh Naamé ñu ànd ak sëriñ Mamor dana ci ñëwaat bu gën a yaatu ngir di faj di taalibe bi di gërëm la ci sëriñ bi la jóge woon di xamal sëñ Bakkiyu ne ko day sëriñ bi sant ma ko bu gën ndax ndigal li ñu ko joxoon def na ko ba defee nu koy jotam ndax ña nga woon ca Touba waaye li ngeen doon def lépp dara ubbiwul guddi gu jot ñu ngi doon jokkoo téléphone ak ñi nga xam ne ñoo ko doon àndal ñu ko doon xool ci presse gis nañ mbokki taalibe yi li nga xam ne noonu lañu wuysee ak ni ñu ci àndewoon kon ñoom itam sëriñ mi ngi leen sant ci def ko xam ne mi ngi ko jaarale ci solo ñu la xamal daal ñu ngi lay sant lam la waxoon def nga ko kon nag li ci des rek mooy ñu gën a waaj te itam loolu yi bett ko ci yow ndax lépp lu mu mas a sant def nga ko ba def ca lu mënu lii monsieur le ministre wax léegi dëgg la jumaa ji suñu ginnaaw rek firnde la ci kon nag dañuy ñaanal yàlla mu gën doole laa taxaw doole laa kattanal te sëriñ Ibrahima mi sëf sëriñ bi nga xam ne lépp loo am moo xam ne mooy liggéeyal mën na nga liggéey ko bu baax a baax di sant itam ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe bi cant yooyu ñu ko jaarale ci sëñ Bakkiyu
di leen gërëm ndax ni ngeen teewe tey jii teewaay bu am solo la boo xam ne am nañ ci mbégte mu rëy di sant itam kii di Arouna Moundou Diouf tontu li sëñ Mamour moo ko bu dikkee dina tontu ci cadre président wax kon moom yore cadre président bi moo war a tontu ñu lay sant rek di leen gërëm di beral ak cant nag ki nga xam ne moo di suñu waajur bopp di suñu xarit di suñu Modou Kara ci taxawaay bu rafet bii la ma Alaaji Mbàkke ne lay sëñ Modou nee na dina dikk am na lu ma waxoon ci Daaru Xudoos dinaa ci ñëw léegi ci kanam taxawaayam ci yoon wi ak bëgg sëriñ Tuubaa ak pas-pasam kenn ko nattal te lu ci bari kenn ku ne ñun dund ko am na ñoo xam dund naa ko ak moom ak soxna lañ nga xam ne doomu sëriñ Tuubaa ci nu mu ko doon toppatoo nu mu ko doon joxe at yi ak nu mu meloon ci moom te noonu leen meloon ci mbooleem kër sëriñ Tuubaa yëpp da ko matale tey jii nag mi ngi liggéey boo xam liggéey bu rëy la kon sëñ moo ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm seen teewaay fii li ñuy def Ndakaaru bis bi xamal na sa bis bu ko yemale ci ren bu déwénee na nga ànd ak ñoom lépp loo xam ne ñu def ci biir dëkk bi nga jox ndigal say taalibe ngeen ànd ko ba ci bis bi tëj ñun ñëpp ngi dayee fii tëj ko ndax lépp rek day wane doole Sëriñ Tuubaa day wane doole màggal bi ndax seen bisu set dañu war a daje ko sant suñu borom màggal gi nag ñu ngi ci am na yoo xam ne def nañ ko nag lu mel ne bis yi la def Ndakaaru lu mel ne karawaan bi fàttali naa ba ki dem mu ne am na juróomi at kon dakk moom ndax juróomi at la waroon a am kon li nga xam ne tey moom la ñu taxawalaat ci place karawaan bi mooy lu ñuy tuddee ci tànki Sëriñ Tuubaa soppat bi ko daan defee ndax bu njëkk dañ naan dajale ay mbooloo di def ay waxtaan yu conférence léegi nag ci ay gëstu lañ ko gën a jëmale ndax jàpp nañ ne lañ doon def lu ñu ci bëggoon suñu borom may na ko tuuti kon ren dem nañ ci ay kër yu bari dem nañ ci mel ne kenn si ñabo ngi ni toog foog naa ma ko foofu dem nañ béy ci kër Sëriñ Tuubaa dem nañ kër si Masamba noonu lañ ko doxale dem nañ Mbàkke bari bu déwénee dinañ dem kër Sëriñ Falilu demaat fenn ci kër ak sëriñ bi demaat fenn ci ñi nga xamante ne ñooy Cheikh sëriñ bi loolu lañ ko bëgg a def ba kenn ku nekk la nga seqal ak Sëriñ Tuubaa ñu dikk ci yow génne ko wane ko ndax li ñuy wax léegi dëgg la yëf yi sëriñ bi dafa am ñoo xam ne dafa leen jox ay cër am lu mu seqoon ak ñoom ñun ñu di ay ndaw soxla ay référence soxla ay delluwaay kon faw ñu demaat ñooy loolu jëflante ak sëriñ bi fekk fu ne ñu génn dafa nekkoon ba ndaw ñu mën a xam fan lañuy teg seen rek ak naka la ñu war kon loolu yi mooy jubluwaay bi nga xam ne am na ci loolu nga xam taxawal nañ mu am ñaar yoo xam ne des na ci bi muy njëkkee mooy code bi ñuy def international sur le suivi ren ñu jël thème suivisme et développement naka ko def altine 6 novembre 2017 muy altine suba ji ku dellu seen bu yàlla bàyyi li tax ñu tànn boobu thème moo di gis nañu ne adduna si day ñii am na ñi gën a am ñii ñàkk di gën a ñàkk donte koom-koom yi nga xam ne mooy am ci àdduna ak développement bi day yokk kon am na problème boo xam ne am na problème bi lan moo ko sabab li ko sabab moo di ne ci wut gi dañ ko rafetalu ci wut gi dañu delluwaat ci suñu borom dañu bàyyi xel ci ay jikko yu rafet te soufisme ak sëriñ bi su rawatina am na ay jikko yu rafet yoo xam ne bu ñu ko dugalee ci li ñuy wute foog naa ne koom-koom dana yokk waaye nag dana ànd ak dimbalante muy solidarité dana ànd ak di bokk nañu am dana ànd ak ñàkk noot ki nga xamante ne bii yaa ko ëpp doole dana ànd ak itam partage ànd ak ay valeur yoo xamante ne bii buñ ko dugalul ci li ñuy wute amin bi dana ñaaw te ab bu amin mu ñaawee day foog naa la ci toog rafet ndax ku ne xam na Sëriñ Tuubaa wut ni mu ko daan tuddee moo di sàkku lu lew kon loolu foog naa ne am na signification bu rëy boo xam ne loolu nag lañ bëgg a wane bëgg a dajale ay borom xam-xam bitim réew mën na ñaar fukki réew ak ñaar ci ay borom xam-xam yu rëy rëy ak ay borom xam-xam ci biir réew mi ñu daje waxtaan foog naa du ñàkk lu ci rooti beneen bi nga xam ne mooy liñ ci bëgg wane mooy sëriñ bi lan la bind ci fànn boobu ak lan la ci taalibe yi jëf bu ñu noppee ci loolu nag ñu seet loolu yi kat naka lañ koy mën a tënk ba seet ñu naka lañ ci mën a sukkandikoo ba suqali suñu réew yi ba gën a développé li nga xam ne bii mooy réew islam yëpp ak ñi nga xam ne mooy adduna si yëpp muy jikko yu rafet yooyu ñu tasaare ko ci adduna si kon loolu mu jubluwaay bi mu di jotaay yu am solo ñu nar ko tàmbali altine beneen bi moom lay mujjee te
lii monsieur le ministre doon wax léegi moo tax ñu ko mujj li mu doon wax ci vision ndax dañoo xayma Magal Touba lan lay jur ci wàllu koom-koom wax naa ko ci bëccëg Magal Touba ci wàllu baatin ci tuyaaba ak ci ngëneel kenn mënu ko xayma waaye ci wàllu koom-koom war na ko mën a xayma ndax kenn mënut a saytu loo xam mu toll te Touba gis nañ ne mu ko nit jéem a wutal balaa ngay ñëw ba muy noppi Touba pass na su ma ñëwee ko jot moo tax màgg bu ñëw bu ne lépp day màggi loolu rek moo ko sabab moo tax nag ñu bëgg a xam màggal gi lan lay indi ci koom-koom lan lay jëriñ ci réew mi te li wax dëgg la màggal gi li ñu dugal ci ay taxes indirectes asaka gi donc bu ko doon def biir Touba xaju kon mën naa ne lépp mi ngi fi gëstu yooyu ñu doon def ci biir màggal gi danañu daje gën koo xóotal woo ci ay borom xam-xam ñu jàngat ko bu ñu noppee itam maa ngi doon wax ak El Hadj Mbacke dinañ jël benn bés ci biir at mi daje fii ci Dakar invité ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ci yoon wi ak ñi nga xam ne ñooy borom yi koom yi ci yoon wi ñu daje ñu génn étude boobu xool ko ba gis kenn bu nekk ban taxawaay la war a mën a taxaw ngir opportunité yi nga xam ne am na ci Magal Touba ñu mën ko jariñoo ba mu am taxawaay yoo xam ne moom la ñu war a indi Touba ndax gis nañu ne ci wàllu koom-koom at mu nekk Magal gi dana yokku ci juróomi at yi ñu ko def 2011 2015 Magal gi yokku na 25% ci wàllu koom-koom ci wàllu nit ñi nga xam ne ñu ngi Magal si yokku nañu 31%. kon loolu am na lu mu laaj ci ay wàccaay ngir nit ñi bu ñu ñëwee nekk ci conditions yoo xam ne conditions yu normal sax laa koy tuddee ci infrastructure ak yu bare bare ñu gis ne Magal gi mbooloo mi di gën di bari loolu di créer li ñuy wooyee demande ndax nit ñi dañuy am ay bëgg-bëgg yooyu laaj ay financement mu jur ay investissement lu jur ay liggéey yu bare bari ci biir réew mi financement yooyu indi ay produits yoo xam ne buñ ko consommé buñ ko indee foofu nit ñi seeni ittee day faj mbooloo mi di gën di bariwaat mu nga xam ne mooy li ñuy wax cercle vertueux wala Magal gi créé nga xam ne kon yokkuwaay koom-koom bi yokkuwaay mbooloo mi bu mu at ne tukki day am te bu ma xoolee fii ci sama ginnaaw rek borom xam-xam yi ñu ngi nii toog borom xaalis ñu ngi nii toog borom ñi nga xam ne borom pas-pas yi ñu ngi fi borom doole yi ñu ngi fi foofu laay ñëwee ci Sëñ Kara li nga xam ne defoon na ko Touba ren ci mbënd mi bu ñu organisé woo noonu ndax Sëñ Moussa raay bi noonu la ko yóbbuwoon Touba dajale plus de 3000 murit ñu xitmaw yóbbu raay bi Touba tey bir na ma ne mbënd mi ci wàllu assainissement borom doole yi mel ne moom ñëpp bu ñu defoon noonu ñu organisé wu assainissement Touba mën nañ ko def ci jël gàtt ndax boo jëlee lu jëm nga ci wàllu assainissement gas bi ak tegtiwo yi ak suul bi mooy li ci ëpp te loolu doole moo koy def te mu di par nañ pour jox seen doole kon ci yooyu nag ci lañu war a toog xalaat boobu vision mooy bi nga xam ne moom lañu war a am boo déggee mu ne ñun soxlawuñu kenn dara loolu yi moo tax di wax ko dinañ ci dellu si baax a baax ci Magal di ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci seen taxawaay bu rafet di ñaan yàlla nga dajewaat fii at yu bare te at mu ñëw rek gën a neex morom ja ndax loolu mooy li nga xam ne mooy yëngu dinañ jot dal ay cant ak ay ngërëm kii di Sëriñ Bassirou monsieur Abdou Khadim mi di président porte mi di président comité d'organisation bi bu yabal ñu fii sant na bu baax gërëm na leen sant na leen Alaaji Mbacke ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm bi nga def sëñ Mamour ñëwee dina ko àggale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب الفضيلة الممثل الأسرة الدينية والمنظمات الإسلامية ومعالي الوزراء ممثل رئيس الجمهورية وسعادة السفراء ورؤساء البعثات الدبلوماسية والسادة الحضور الكرام، نشكركم جميعا على تلبية هذه الدعوة إلى هذه المناسبة التي نظمت ضمن فعاليات التي تمهد مناسبة الاحتفال بذكرى السنوية لخروج الشيخ أحمد بامبا
رضي الله تعالى عنه إلى المنفى باسم الخليفة العام الشيخ سيدي مختار مكي أيده الله ونشره، وعن طريق الناطق الرسمي الشيخ محمد البشير ابن الشيخ عبد القادر مكي أيده الله ونصره، نقدر مشاركتكم معنا كالعادة في جميع أنشطتنا. إن الهدف من تنظيم مثل هذه المناسبات تساهم في نشر المبادئ الإسلامية الصحيحة التي نحتاج إلى ترسيخها في مجتمع تحقيق بناء المجتمع لتحقيق بناء مجتمع متسامح يسود فيه الأمن والسلام والرخاء. أيها الإخوة، إن التضامن الذي نادى إليه فضيلة الشيخ سيدي مختار مكي لا يمكن تحقيقه إلا باعتصام إلى الحبل الله المتين واجتناب التفرق والانشقاق المؤدي إلى ضعف قوتنا وتمكن أعدائنا فينا. حفظ الله مشايخنا ومن علينا بالعافية ووفقنا لما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ndokki taalibe yi dafa mel ni mënoon na ma tàllal loxo yi rek ñaan, waaye dañoo wax ni boo lakkee mburu il faut nga tudd ab dëkk. comme Cheikh Bachir Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir daf noo woo bët ki démb rek daal di nan ñëwal ko fii ndax dafa am ay gàllankoor yoo xam ni moo ko fi teewal nan ko fi teewal fi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. ñuy ñaan yàlla na Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na ko yàlla may gudd fan, yàlla may ko wër. nuyoo bi nag ñu ngi ànd ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ni moo yore lu aju ci maanaam màggal gi ci affaire communication. naka noonu ànd naag sama doom itam Cheikhouna Mbacké moom El Hadj Baara moom it yor lépp loo xam ne bii dafa amee mu nekk ci extérieur lu aju ci màggal gi. ànd ak sunu mbokk mi tey Saloum Dieng ak sëñ Modou Kara Nouré mi nga xam ni moom bi mu waxee ba noppi rek mën na noonu tàllal loxo yi ñaan. bi ñëwee nag fekk fi Mbacké yu fay muy koo xam ni mat na sëkk li mu doon muy nekkal fi Serigne Touba. ndax yaakaar naa ni jumaa ji sunu ginnaaw képp koo ko xool xam ni ñetti yëf yi sëñ Touba dëxañ ci ku ko liggéeyal lépp ngi ci. ndax ku bëgg a texe liggéeyal sëñ Touba, ndax moo wax ni Touba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya. texe ñeel na murid bi nga xam ni dafa dëggal, moo xam daf may liggéeyal wala mu bëgg ma wala mu jox ma addiya. waaye itam sëriñ bi ñaanal nanu kër gu nekk ci digg àjjana ci ku sax di ko liggéeyal, nga xam ne bu ñu nee liggéeyal sëriñ bi rek nga daal di buur bàyyi la ngay def lépp daw ca loola. ndax sëñ bi moo ni inna lasina saara'u li xidmati falahumu diyaaru wasal jannati. kon xidma bi ci la mbir mi ne. dellu ñaanal nanu it nun ñu koy liggéeyal yàlla fajal na suñuy aajo te lañ gën a xemmeem lépp yàlla jox na ko. fan la ko sëñ bi wax waqti xawaaija lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraam. kon yett yooyu yaakaar naa ni moo nu fi dajale tey jii bi liggéeyal sëriñ bi. li ñuy fàttaliku nag muy bis ba bu tedd bee ñu jëm tey muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar bii nu ne. lu ko waral yett yëf rek moom la sëñ bi tënk moo ko waxal boppam. sababu xaybatiya an allah arada an anaala minhu jaaha, waaye nag wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawla. defe naa kon yett yëf yooyu sëriñ bi fàggul na ko, jar nañu fonk ko bëgg ko te di ko liggéeyal ba faw. li ci dëkk mooy yàlla da ko war a takkal ay darajaat, te darajaat yooyu influence bi bari woon na ci biir réew mi. taalibe yi daw wut si ko, sëñ bi ñaan yoonu géej gi, ndax yoonu géej gi kat jàppuñu sëñ bi yóbbu sëñ bi moo ko ñaanal boppam. ndax boo jàngee Asirumal Abraar da ngay daldi xam ni sëriñ bi moom moo ko ñaanal boppam. kon nag ñetti yëf yooyu taxan mu dem dafa war a am takkal ko ay garaat ay darajaat te mënu ko amee biir Sénégal. waaye leneen li ci gën a am importance muy shaafi an li xaw mi,
mooy maanaam rammu sama nation ëllëg yowmal xiyaam li kulli man bi taalaxa naja min kadri dunia wa fi yowmi naja sëñ bi ko wax de waxuma ko man kon nag yaakaar naa ni saafi andi xaw mi boobu sëñ bi bëggan yaakaar naa ni war nañoo tax ñuy sonn ci sëñ bi te di ko liggéeyal te bañ cee gis suñu bopp leneen la ca desaat nag mooy xaadiman fi daw mi fi mu ne boo bindan benn lettre bind ci xaadimu rasul Sénégal képp bu accès nga fan lañ ko yóbbu jeex na kon nag xaadimu rasul kon nekk na ko te nag lanu Musaa Ka wax ci xaadim boobul mubaayaat ya nga xam ni moom la sëriñ bi war a def dani mook suratul An'am la am ci aaya suratul Baqara boo ko jàngee 200 aaya la ak juróom-ñetti fukki aaya ak juróom loola ci ay nattu teg nañ ko sëñ bi te sëñ bi néewul kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax te xam ne danoo nekk nag ci jamono ju jafe jamono joo xam ne média bi bari na xale yi itam ñu ngi génn ay sorties yu bari yoo xam ni amul benn njëriñ xam nga li ñu war a defa ñoom xale yi mooy dem jàngi te nangoo dem liggéey ndax yoonu murit kat li tax mu jiitu yëpp mooy xam-xam ak liggéey fa qaddimil ilma lada kulli amal iza aradta an tafuuza bil amal sëñ Tuubaa ko wax yaa ayyuha shibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa sëñ Tuubaa loolu la wax kon xale yi nañ mooy tënk ko dinga maanaam média yi di wax lu ñu war a wax lu ñu war a wax lu ne nañu ca noppi ndax kat sëñ Tuubaa moom defar na aw yoonam ba noppi te kenn mënu koo yàq manis naa wax nag ba yàqu ci waaye kenn mënu koo yàq dara man loolu laa gëm leneen li ci des nag maa ngi nuyu kii fi toogal président de la république muy Arona Coumba Ndoffène Diouf wax na ko fii moom sama xarit la xamuñu woon ni danañ doxaat ba dasewaat mu nekk ministre mu nekk fii ma ni ñoo ngi xamante États-Unis d'Amérique na mu waxee woon na mu ko waxee itam maa ko tuddal doomam sëñ Fallu mu tuddal ma sama doom sëñ Fallu ñëpp américain lañ foofu lañ juddoo kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan mu jottali nuyooyu sëriñ bi ak ñaani sëriñ bi jaarale ko ci sëñ Cheikh Bass Abdou Khadir ñu fi tegal mu jottali ko président de la République yal na ko yàlla sutural ba li nga xam ni moom la bëggal Sénégal yéene ko ba bëgg koo defaral yoonu murid yàlla kàttanal ko ba mën koo def di naab murid yi rek na ngeen jàpp nii la ndax kat lii ci gannaaw muy jàkka ji wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan jàng naa léegi ci brochure bii ñu def ñu wax ni xëy na fii mois de février l'an 2018 lay doon te yaakaar naa ñàkkul lu des kon nag ñun ñëpp nanu taxaw ci ginnaaw mbakk yu jàppale ko dañ ko jàppale ndax kat man banaa masjidan banaa lahu fil janna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne tabax nga jàkk fii ci àdduna man yàlla danaa la tabaxal pale ca àjjana waxee sut nag tabax ko yow képp sa loxo waaye yeddul awn loo ca mën nga def ko ca rek ndax man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa it fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid kon nag ñoo ngi sant ñëpp ci turu Serigne Bassirou Mbacké di ñaanal ñëpp it képp ku fi teew yàlla na yàlla defal paju aay Serigne Sidi Muxtaar Mbacké yeeg yàlla na fi yàgg lool te yàlla kattanal ko lool ba naal yi mu naal yëpp yàlla na ko àggale te agul ànd ko moom lii rek la ni woon nañ ko ci jottali yàlla nañ yàlla defal ñu fekke waat ko nëgëri déwén te nëgëri déwén yàlla dàq nëgëri ren di sant taalibe yi nag ci caravane bi ndax kat nii rek la sëñ bi moom waxuma xam ko ci biir Sénégal waaye bitim réew it ñëpp dañ ko war a xam sëñ bi def na loo xam ne nii wax ko jëf ko daa war a nekk fépp kon nag yéen ñi ko fi nekkal di ko liggéeyal yal na leen yàlla loolu kattan ak xéewal bu dul jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi أسير مع الأبرار هنا أسير وزن لداني